dalal jàmm di leen balu àq di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu jéggal di rafetlu bu baax teewaay bi nga xam ne seq ngeen ay jéego ñëw teew ko fii wuy si woote yàlla bi ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala jéego yi ñu seq ba agsi fii ak yi ñuy delloo lépp mu doon aw yiw bindal ñu ko ci suñu téere jëf yu yiw xam ngeen ne jataay bi nag li ko sabab xam naa dinañ ci ñëw ci kanam waaye gudd gàtt rek mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne sumb nañ ko jëmale ko ci alxuraanul karim te mbooloo mu mag mi am solo lool ñu koy wax waa daairatu minhajul abidin génn ci daara yi imaam Serigne Mor Mbay mi am xalaatu taxawal daara ju mag joo xam ne dana mën a dimbali daara ju njëkk ja nga xam ne ca lañu génne ngir gën a mën a yaatal liggéey bi loolu mooy sababu ndaje mi tey ñu fas yéene rek tey teg xeeru njëkk wi insha allahu taala kon ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala bu may ñu tàmbali jotaay bi ci bismillahi rahmani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin di rafetlu bu baax a baax nag kilifa yi fi teew yëpp dina ñëw ci présentation bi ci kanam ak sëriñ Abdoul Ahad Ndiaye ginnaaw biñ ko bëggee nag muy jëf jure jooju waxtaan ci ak imaam sëriñ daara sëriñ Mor Mbay moom itam ni ñu ko xamee ci ak taalibeem mu jàpp ne lenn war su ko def te teguñ ko ci ndigal ci la laaj ndigal nag dem ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa hafizahullah wa raahu ñaa laaj ko ci ndigal mu joxe ci ndigal ñaan ci itam waaye itam ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom itam naka noonu mu waxtaan ceeg moom ak kilifaam Cheikh Mouhamadul Mourtada même moom Cheikh Mouhamadul Fadal waaye waxtaan ci itam laaj ci liggéey itam ay kilifay boppam Serigne Sayer Mbaye mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Maam Cheikh Mbaye yàlla na ko yàlla sàmm ak Serigne Bassirou Mbaye mi nga xam ne tey mooy xalifa borom pàkk bii di xalifa Serigne Makhtar Mbaye Kéré moom itam ñi ngi koy ñaanal suñu borom sàmm ko lool te aar ko ak Serigne Ibrahima Mbaye xalifa Serigne Sam Mbaye ci loolu nag ci lañu jàppoon tey jii di àllarba fukki fan ak benn ci weeru juin ñu war a teg xeeru daara jooju nag ñu bëggoon nag def jataay bu gàtt boo xam ne dana jëmmal jëf jooju ñu bëgg a jëf jataay bi nag waxtu wi xat na waaye dañ fexe ba tënk ko ba bu ñu àggee ci 18h30 waxtaan yu mën a jeex ñu mën a àgg ca barab ba teg xeer yi incha allah li ñuy njëkkee mooy woo ku ñu jàngal ayat min al quraanil karim ñu ubbee ko jataay bi ndax jataayu alquran bu ñuy sampe daara jataay yépp lañu war a ubbee alquran waaye boobu moo ci raw kon dinañu woo ku jàng ay ayat ñu ubbee ko jataay bi bu ñu noppee itam daañu jox ki nga xam ne moo ñu war a defal waxtaan wi muy Serigne Fallou Bousso Assane mi ngi nii toog moom moo war a def waxtaan wi te lépp jëm ci alquranul karim te tomb bi ñu war a waxtaanee mooy al muslimuuna wal quranul karim taxawaay bi nga xam ne jullit ñi war nañ koo am ci alquran moom la ñu war a tënkal bu ñu noppee doog a xool ci jataay bi nag koo xam ne dana mën a sof ca wax jooja waaye itam wax ci kaddu doomi soxna yi nga xam ne teew nañ fi bu ñu noppee nag doog a jox Serigne Mor Mbay mi nga xam ne
mooy jiite liggéey bi mu yëkkati ay kàddu ñu doog a nag dem ca barab ba nga xam ne fa la ñuy tege xeer wa teg xeer wi. kon ci gàttal lii mooy li nga xam ne mooy programme bi nga xam ne moom lañ bëgg a def insha allahu taala. waaw kon sëriñ Basiiru Mbay la ñuy jox mu jàngal ñu ayatun min az-zikril hakim ubbee ko jotaay bi ñu doog a tàbbi ci biir waxtaan wi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. waaye waxaat feneen tam ne bépp koo xam ne ni taalibe nga te wéeru ci man na nga saxal waxul na ngay jàng waaye na nga saxal foo taal di jàng alxuraanul karim waaye tam wax jàng alxuraan li mu ko may mu ne xiraatuha kanzi nee na mooy sama trésor waaye sama daraja ak sama dignité tam ci jàng alxuraanul karim laa ko amee lépp lu ma am ba fa sama borom ba nekk fa boroomu dëggu tam moom moo ma ko may. dellu waxaat ñu ne tam képp koo xam ne ni yaa ngi jàng alxuraanul karim da nga am kaaraange ci lépp luy lore mu ne loolu nag wax naa ko ànd ci xel mu dal sëkk. waxaat ne ki jàng alxuraan tam sunu borom moo lay aar ba faw ak yu baree bari yoo xam ne nii andi na ko waaye wax ñu tam nag booy jàng alxuraan naka nga ko war a jàng ndax ñun ñenn ci ñun nii ni koy jànge lañ ko war a jànge wala am na weneen yoon wu sëñ bi santaane ñu koy jànge mooy ne lim bu bari bi ñu koy wàcce du ci takk waaye sëñ bi daf ne wa ayatun wahidatun tudubbirat fiiha tafawuxu min xatmatin minhu xalat neen nga jël ci benn aaya jàng ko te settantal ko dégg ko te ko jëfe nee na moo gën nga wàcce ko ba mat sëkk kaamil bi te nag déggoo ca dara te jëfewoo ca dara kon yitte jooju la sëñ bi joxoon alxuraanul karim taalib yépp nag war koo gën a bàyyi xel waaye itam yitte jooju la ko joxoon ci yitte woo ñu koy jàng te di ko mokkal ci di leen teral di yëkkati alalam di leen jox di soññ nit ñi ci ñuy bind alxuraanul karim ci seen loxo ngir mu gën a sax kon ci jamonoom lañ gisoon am kaang moo xam ne nii maanaam nattukaay lay doon ca biir fa mu bokk maanaam boo mokkale alxuraan cër ak wàccuwaay bi mu lay jox dana tax njaboot ga nga bokk jox la beneen cër jox la beneen wàccuwaay wuute naa nag ñun ci jamono ji ñu toll nii nga xam ne ñun suñ ñu baree bari ci ñun ñenn njuumte yi sax bu ñu ko defee ba bëgg a seetal seen bopp dañu naan ñu ko ay sëñ daara rek lañ mel ne sëñ daara boo ko rekkoo rek kon yow yaa ngi xeeb sa bopp te yëgoo ko kon ki nekk sëñ daara moo war a gën a xam moo war a gën a tegu ci yoon ñëpp kon bu ñu jéem a layal mukk suñuy gàtt yi ñuy def ak yu mel noonu ci kaw ne ay sëriñ yi daara lañ ndax ñun ñoo war a nekk ca kanam nit ñi nekk royteef ci kanam nit ñi kon yitte jooju daal moom lañ seetlu ci mag ñi seetlu ko ci sëriñ bi seetlu ko tam ci ñi nga xam ne nii ñoo ñëw gannaawam ci njabootam ba ñi ci mujj xam
kon bu ñu demee ba jamono indi ay situation yu bees ñu gis ñi tuddoo njàngalem sëñ bi ba noppi mel ne ñuy woyofal alxuraanul karim loolu taalibe bu nekk war naa xam ne maanaam loo wàññi ci dayoo alxuraan rek jàppal ne wàññi ko ne ci sa taalibe en tant que ab murid kon loolu mooy tënkub cosaanu yëf yi laaj bi muy jur nag bu ñu ko tënkee kon situation bi ñu toll nii lu nu fi indi ba tax tey ñooñ alxuraanul karim di jànkoonteeg lu bari waaye di jàmbat lu baree bari kan moo am responsabilité ci situation actuelle bi nga xam ne nii ñu bari ci ñooñ alxuraan ñu ngi koy dund sikk amul ci ne kuy waxtaane responsabilité nag mënta ñàkk nga waxtaane àtte bi yàlla akub dogalam lépp luy xew daa neex sunu borom mu am mu àtte ko mu dogal ko waaye bu ngeen jàpp ne loolu nag dana tax doo am responsabilité ci liy xew ku nekk ñun na nga jàpp ne sa responsabilité bu ma sëkk lañ gàll ci saw loos situation boo mën di nekk moo xam neex na la wala neexu la jàppal ne am nga ca responsabilité moo tax situation bi nga nekk bala nga caa joxoñ baaram keneen joxoñ ca sa bopp sa baaraam ba noppi jël ca lañ ca am te mukallaf mu nekk nag su fekkee mukallaf mat na ci yow jàppal ne lépp loo def la ca war a tukkee du la mooy bu dee lu baax baax na bu dee safaan tam buñ séentulee lu dul moom moo tax jullit amul sañ-sañ rek toog ne man situation bi mu nekk daal wax dëgg yàlla dañu ma koo teg waaye awma ci benn responsabilité kon sunu borom atte na dogal na waaye dafa digle tere li muy atteeg li muy dogal nag sàkkuwul ci ñun ñu xam ko waaye li muy diggeeg li muy tere moom dafa sàkku ci ñun ñu xam ko lim ñu digal nag mooy mukallaf amul sañ-sañu dugg ci dara te jàngatu ko ba xam la ca war a mën a tukkee mu natt ko nattaat ko door caa dugg mooy ab jullit amul sañ-sañu tañax wala boog amul sañ-sañu bàyyandi ko wakiirlu moom la ñu sant wakiirlu mooy nga jël matukaay yi nga war a jël yépp la ca des nag nga jooyal ko bàyyi ko ak sunu borom bu la defalee tawfeex nga sant boo gisul tawfeex xoolaat sa bopp te jëlaat weneen yoon ñu ëpp ci ñun nag li ñuy def mooy dañuy bàyyandiku misaal mi ñu ci mën a joxe rek dem gën a gàtt léeg-léeg gis kuñ tabaxloo bâtiment ku nekk xam na ne tabax dafa am ay normes yu ñu koy tabax ca la cay dem ak nañ ko cay defee ak lépp ñu jox la ko nga ñëw tabax ko sàmmoonte ci benn norme mbooloo dëkk ci biir mu daanu ci seen kaw ñu baree bari faatu alal ju baree bari yàqu bu kenn wax dogalum yàlla responsabilité doomu aadama moo taxaw foofu kum ci doon ci ñun nga xool say mbir woyafal ko sa bopp woyafal sa bopp woyafal sa ëllëg ba taxaw war a jot nag boo mënta taxaw bul yedd kenn wala boog booy yedd tàmbaleel yedd sa bopp ñooñu nag loolu ñu wax noonu nag maanaam kenn génnu ci ñiy jàngaleeg ñi ñuy tuddee ñooñu Alxuraan ñëpp dañuy dugg ci biir léeg-léeg danañ jàng ci alxuraan ñu ne ñu sunu borom nañu dey alxuraan dama ko jox ñi nga xam ne ni ñoom laa tànn ci samay jaam mel nañu gënal yàlla ñoom la sunu borom jox alxuraanul karim loolu mi ngi ci alxuraan summa awrasnal kitaaba lazina safayna waaye buñ ca ak toppee la ca topp nag fa minhum zalimun li nafsihi am na ñoom sunu borom dafa leen teral ba noppi ñu wëlbatiku tooñ seen bopp tooñ seen bopp nag mooy sunu borom jox la alxuraanul karim ba noppi xamoo noo ko war a téye xamoo noo ko war a aare noo ko war a sàmm moo tax ci sunu gis-gis ñun jàpp nañ ne situation bi ñu nekk te daara toll ci responsabilité bi ci njëkk ci sunu kaw lay dellu siwaat loolu nag war koo xam kon ne la muy wax ne ëllëg dana am ñoom dañu taxaw ndax dañu am responsabilité ak yu mel noonu mën nañ koo tënk foofu waaye am na ci biir bu ñu ko gënee leeral mooy ñu bari ci ñun nag wax dëgg yàlla ñooy dugal seen bopp ci situation bu jafe lool ndax jàngatuñ ko bañ ciy dugg
ba noppi nag wëlbatiku di ko jàmbat fuñ toll. am na koo xam ne wóor na ko ne moom mënta yilif wala boog mënta yéewanal mbirum lu mat nangami nit bu ca bëggee dajale téeméeri nit léeg-léeg bu ci jafe-jafe juddoo nag ne jàpp ne am na ca responsabilité. te dañuy wax ne métier nag bala laa mën a yor da nga koy mën a yor danay mën a yor balaa nga ko mën a yor moom dalay mën a yor métier mu la mënta yor yow doo ko mën a yor. moo tax nit ñi bëgg a métier woo jàngale alxuraanul karim bu ñu ko def ci condition yoo xam ne nii métier moomu danañu mën a fajal suñu yitte ñu bari ci ñun daan ci bàyyi métier moomu dem dugg ci leneen loo xam ne nii ci la ñuy faje seen soxla. moo tax ubbi ki daara gi du force ci nit waaye nag bu sart yi daje ci yow booba bëgg nañ ko def ci la jiit nag mooy man-man. kon dañuy jàpp nañu li ñu manqué dëgg-dëgg ci sunu mbir mooy ñu am mawduu ya mooy objectivité te bu ñu ko waxee rek mooy mbir mu nekk ñu jéem koo xool ca nam mel jéem koo jàngate noona ndax nam mel neex nañu wala neexuñu nag looloo moom leneen loolu nag daf noo manqué ñun ñii di ay jullit ci suñu mbir yu baree bari. moo tax fi mu ne sax bu ñuy léeg-léegi bu ñuy waxtaan sax waxtaan wi bu yàggee ci xëccoo lay dem bu yàggee mu dem ci jokkalante kàddu léeg-léegi sax mën naa dem ba jokkalante ay loxo am teewu yoon. am na xalaatkat bu mag bu koy wax yu mel noonu ñàkk objectivité googu nag léeg-léegi dana feeñ suñu digganteeg suñu daara yi ci niñ koy jàngat. léeg-léeg gis koo xam ne nii danay taxaw di défendre daara bu baax a baax waaye nag argument yi muy jëfandikoo du doon yu lay mën a convaincre dëgg-dëgg su fekkee cim xel rek ngay dox waaye dañuy sukkandiku ci sentiment nit ñi ngir mën a gañe sentiment doomu aadama yi ngir mën a wan layal situation bi di mel. am ci ñun ñoo xam sax léeg-léeg dañ lay menacé ci ne la yaa ngi song alxuraan waaye nangam kooku ma song nii wala yu mel noonu léeg-léeg sax ñu song ñu maanaam ñu menacé la ci ne dañ lay jàngal wala yu mel noonu. am ci ñoo xam itam booy wax ju xaw a wuuteeg lañ gis ci daara ji ñu daal lay dëkkal foo dëkkul tubaab yee ko yebal day xeex daara mbubbum ndàngam ak yu mel noonu lañ ko solal ak yooyu ak yeneen yu bare bare loolu nag du aw lay ci ku bëgg a layal lay woo xam ne ni logique ak xel daf koy nangu. waaye ñi koy opposé wu tam ñëpp ñoom itam léeg-léeg dañu am objectivité ci opposition bi mooy ñoom it dañuy sukkandiku ci ay tuuma yoo xam ne nii mën naa am yu ci ëpp sax nekkul ci daara yi moom la ñuy teg ci kaw daara yi. am ci ñoom ñoo xam ne nii dañuy opposé wu lu ñu leen imposé la maanaam ndigal la lu jóge ca bitti wàcc ci seen kaw ñu di ko jëfe te moo ne ka leen koy digal bokkuñu pas-pas bokkuñu ay cëslaay bokkuñu ay valeur. moo tax nag xëy na dajaloo ñunu neen di jàngataat suñuy mbir ci façon jàngat bu objectif ngir ñu mën a xam jafe-jafe yi ñu am ak li ñu jàpp ne mën nañu koo saafaral loolu defe naa ne jotaay yu mel nii lu mel noonu moo koy tax a jóg. ndax daara ju ñuy samp ju nekk looy samp lu nekk war ngaa xool lay tax mu taxaw ak li nga jàpp ci ay gàllankoor ne war na noo jàmmal noogu moom ngir samp bi mën a taxaw. waaye nag sooy samp rafet njot rek ba tax nga jàpp ne benn gàllankoor amul li jëpp sab mën naa bañ a taxaw wala bu taxawee na muy taxaw mën naa bañ a jekk. ñu gis nag ne ñun suñu système bi ñuy yare di ci jàngale bu nu ko jàngatee ba ci biir am na jafe-jafe yu baree bari yu ne ci biir. dara nag jiituwu ca ñun ñu ciy yëngatu ba noppi ñëpp ci ñun def ko wutukaayu am koom. wax naa léegi ne métier la nag métier daf lay mën a yor waaye am na métier yoo xam ne ni boo koy métier woo bu ca séentu nekk milliardaire wala millionnaire mën nga caa am nag teraanga jooy tedde waaye bu ca séentu yenn melokaan mu jur ay jafe-jafe tam yoo xam ne nii mi ngi ci relation bu crispé maanaam relation bu am jafe-jafe ci diggante kiy jàng ak ki koy jàngal te muy tukkee ci relation bu ñagas bu am ci diggante kiy jàng ak lañ koy jàngal. bu fekkente ne nit ki li nga koy jàngal dese na koo convaincre ak na nga ko koy jàngale dese na koo convaincre léeg-léegi mën naa feeñ ci sa relation diggante yow ak ki koy jàngal
ci ñàkkum lay ñàkk a jox cër ba mu la war a jox ak it léeg-léegi sax wan gum lay wan ne li nga may jàngal bëgguma ko li ci duggaat tam tamit yu lu bees ñu bari ñun tam gën a yittewoo léegi diplôme bi ñu lay jox ne mokkal nga alxuraanul karim wala jàng nga ba àgg ci yenn dara yi te duñ bàyyi gën a bàyyi xel niveau bi ak tolluwaay bi moo tax diplôme am na solo ndax mooy seere na jàng nga waaye nag na fekk la muy seere mu doon seere su mat sëkk moo tax ñu bari tam léegi nag wëlbatiku di njëkk leen di ci fànn googu te loolu tam jafe-jafe la ñuy indi ak yeneen yu bare bari yoo xam ne ni manis na koo tënk foofu ndax ñi seqal jotaay bi ñi ci ëpp mën naa am ñoo ñu ci ëpp ab xam-xam ñu jàpp nag ne am na ci beneen responsabilité boo xam ne itam war nañ koo gën a bàyyi xel mooy responsabilité waaye juru dongay ñun dañuy bëgg waajur woo xam ne nii dana maîtriser bu baax responsabilité am xam ko waaye itam nangu koo taxawe ba mu mat sëkk ci taxawaay ba mu ci war a taxaw waaye nag ñu bari ci ñun dañ lay jox doom ne la ay yaxam laa la laaj la xaqiiqa am nañ bu ñu la waxee loolu ca nga leen di noppee gis ba ni ngay noppee ci xale bi luy dundal xale bi lu koy sàmm fu muy tëdd lu muy naan ak yu bare bari day mel ne seen yoon dootu ci nekk loolu nag mooy waajur woo xam ne dafay daw ay responsabilité kon waajur yi nañ gën a bàyyi xel ci ne bu la yàlla joxee doom am njàngam am pajam ak dundam yow la war ku la ca wuutu tam taxawaay ba mu ci war a taxaw moom nga ca war a taxaw kon nit ki mën na laa wuuti jàngal xale bi waaye nag la koy dundal la koy faj ak ya ca aju yépp yow la war yow waajur kon soo ko deful nag danga ko layoog histoire fii ci àdduna waaye boo demee ci kanam suñu borom danga ko layoog moom tey xale yu bari yi ñuy jàmbat ñu ne ci mbedd mi am na ñoo xam sax dem nañ daar ba pare mën naa am waaye di dox doxin woo xam ne ni bokkut ak wi askan wi bëgg koo ci gis ci kër la jóge mën naa mbàyyi ne waajur wu jigéen ak waajur wu góor kon waajur wu jigéen ak waajur wu góor bi bu taxawoon taxawaay ba mu war a taxaw xale boobu ne ci mbedd mi mën naa bañ a ne ci mbedd kon waajur itam ñu xam ne am nañ responsabilité ak warteefu mat sëkk nag ci amaat beneen taxawaay xadis kat jàngal nañu ne ku nekk ci yéen ab sàmm la te ku nekk bu ëllëgee dañ la laaj la nga doon sàmm noo ko jofale ak noo ko doon sàmme dañ la ko laaj mu des nag ñi nga xam ne nii xëy na seen loxo dafa jotul seen gannaaw loola nag ñun ñi di ay julit boo xam ne nii loxoom jotul gannaawam yeneen julit yi nga xam ne nii seen loxo jot na seen gannaaw ñoom la war ñu taxaw taxawaayam ci wetam ba mu yëg ne am na mbokkum julitam mu taxaw ci wetam moom la ñu waxoon ci hadis léegi ne julit ak moroom ja seen coppanteeg seen yërëmanteeg seen ñewenante dañoo war a mel ne wenn yaram bu dee benn cër dee metti te fajjaluñ ko bu yàggee yeneen cër yëpp fekk si ko ci kaw solidarité kon fu ab julit tuumurankee rek ci sunu biir dañuy jàpp ne am na julit bu def lu mu war a def bu defut la mu war a def ndax yaakaar naa li ne ci ay moyens ci sunuy loxo xajul ci sunu yitte kon kay li fi am mooy julit bu taxawul na mu war a taxaw moo tax moroomu julit di tuumurankee ci kaw suuf kon Sëñ Ablaay mbir a ngi noonu moo xam daal xëy na dañ koy ubbee jotaay bi waaye daal ndonoo ngi ni ci suñu loxo loo xam ne nii sàmm gi war nañu mu sukkandiku ci ay cëslaay ak identité ñu war koo sàmm ba jiital ko ba jébbal ko maas gi nga xam ñooy ñëw ëllëg loolu responsable bu ñu gàll ci sunu loos ñun ñi aaye te war a saytu ay gi ba jébbal ko ñu ko war a jébbal kon fexe ba nit ñi am barabi jàngukaay ñu leen fay jàngal di leen fa yar tem dëppoo li jamono laaj loolu sunu warteef la tam ñu tegal leen njàng moo xam ne nii lépp lu ñu yittewoo ëllëg danañ ko ca mën a jële sunu warteef la ñu gàll ko ci sunu loos bépp gàttañ lu buñ ci def nag nit ñi histoire danañu àtte waaye ëllëg ci kanam sunu borom danañu àtte asalaamaaleykum wa rahmatullah
aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Fallou Bousso Assane ci tomb bu am solo bi nga xam ne moom nga ñu andil tey. tomb bi am solo bi nga xam ne andil nga ñu ko ni ñu ko annoncé woon mooy responsabilité bi nga xam ne jullit ñi am nañ ko seen diggante ak alquranul karim. yaakaar naa leeral na ci lu bari fi mu tàmbale rek doy na sëkk ci ne ci fii ci àddina dañuy wax ne kenn amul sañ-sañu ñàkk a xam yoon. loo mën a def tey boo demee ci kanamu yoon boo nee xaw ma ko dañ naan la déedéet yoon xamul lool. kon naka la jullit ñi nag ñoom itam di nangoo di jëf yoo xam ne xamuñu téere bi leen tënk di leen àtte muy alquranul karim. loolu mooy défaut bi nga xam ne moo jiitu ci ñu war koo corriger waaye war koo corriger itam ci suñuy njaboot. loolu Serigne Fallou leeral na ci lu am solo waaye itam wax mag ñi nga xam ne ñoo téye woon yan boobu ba mu agsi fii ñu jébbal ñu ko. tàmbalee ko ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di wàcc ba ci suñu mag yi réew mii ba ci suñu kilifa yu baax yii ba ci li mu tudd ci Cheikhul Khadim. woyofal gi ñuy woyofal jàngalekatu alxuraan wala kuy jàng alxuraan loola Serigne Fallou leeral na ci lu bari ci bu ñuy wuti dara bu ñuy labati wala sax ci yenn jataay yi léeg-léeg nga gis jataay yoo xam ne sëriñ daara ya daanaka dañ leen di romb rek ca baas ba ca ëtt ba ca mbeddam waaye ña nga xam ne ñoom lañ fonk mooy nit yi àddina fa gën a foor fa gën a nooy fa gën a sedd fa lañ leen di yóbbu. loola sëñ Fallou leeral na ko te loola wuute na ak li nga xam ne mooy njàngale mag ñi. kii nga xam ne mooy Cheikhul Khadim day diggam ak alxuraan yaakaar naa ñépp xam nañ ko. képp koo xam ne mas ngaa ñëw ci këram di ko seet yor alxuraanul karim daje fa ak nituk àddina ka yor alxuraan mooy njëkk a gisee te mooy gën a yàggul gisee. mu joon na ku soxla alal da ngay bind kaamil yët ko. àddina sépp biir Sénégal ba bitti Sénégal ñuy bind ay kaamil di ko andil ngir teraanga ji nga xam ne moom lay defal ñooñ alxuraan ni ko Serigne Moussa Ka waxe Mbakol di bind di ko yët Gànnaar di bind di ko yët Saalum di bind di ko yët muy jënd ay mool di carax boo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal boo koy bayal di ko bindal muy sakk ñuy bay di la jox. foofu la sëriñ bi nekkoon kon ñun ñi nga xam ne dañuy tuddoo ay taalibe Sëriñ Touba ñun foofu la ñu war a taxaw suñu diggante ak alxuraan. bu ñu ko mënta jàng wala ñu koy jàngale itam war nañoo taxaw daara yi jàng alxuraan ak sëriñ daara ya fa nekk ni ko Sëriñ Fallou waxee ne loo mënta yor waroo ko yor. bu fekkee méccam daara alxuraan mënu laa yoral sa yitte ba mat yow waroo doon sëriñ daara ndax nag bu boobaa toog ca daara ja ànd ak xel mu dal bay mën a jàngale dana la jafe lool. waxtu yi moo xat waaye Sëriñ Fallou lim bëggoon a leeral sax ci thème bi ëpp na loolu waaye dañuy jox Sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne présenté naa ko léegi ci moo jiite rabitatul madarisil quraaniya moom ci juróomi minute rek mu tënkal ñu ci juróomi minute benn taalix boo xam ne dana ci wax waaye waxaale ci mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew. kilifa yooyu di fi teew ñu ngi ciy présenté Serigne Maam Góorloo Serigne Daara ak Serigne Modou Kara Gaye ak Serigne Modou Abibou Touré Serigne Daara fii ci Kéré ak Serigne Mouhamad Mbay ak Serigne Khadim Mbay Serigne Djili Mbacke Doj ak délégation bi mu àndal ñoom it teew nañ fi Serigne Cheikh Thioro député à l'Assemblée nationale teew na fi léegi la génn waaye Serigne Khadim Diop bàyyi ko fee ca kër Cheikh Mouhamadul Mountakha moom itam teew na fi Serigne Fadil Diop moom it Serigne Mañas Ndiaye Serigne Massamba Xumma waaye itam al oustaz Ibrahima Khalil Lo moom it teew na ci jotaay bi kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek jox Serigne Xaadi yi mu def benn taaliq bu gàtt ñu àggale li des ci programme bi ndax waxtu yi ñu waroon a yëkkati sax mel na ne mi ngi weesu kon Serigne Xaadi yi bismillah. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin
wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii, di leen ndokkeel it ci bis yu tedd yi ñu bàyyi ko, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu nangul ñu ko, lépp lu cay ay rëcc-rëcc mu jéggal ñu ko. di nuyu bu baax sëriñ Mor Mbay ak ñi mu àndal liggéey bi, di leen ci ñaanal tawféexi suñu borom ak ndimbalam. di nuyu kilifa yi ci jataay bi yépp, kenn ku nekk ak dayoom jox nañu ko wàccuwaayam, waaye nuyu sëriñ Fàllu bu Saasan mi ñu fekk ci mi ñu wuutu ci jataay bi ak sëñ Abdullahi mi mu àndal ci kàddu yu am solo yi nga xam ne jot na fee génn. dafa mel ne sëñ Fàllu damay faral a wax ne waxtaanam soxlawul taxliix, ndax moom day teg baram bi ci tomb bi, donte gàtt na waaye mel na ni masuliyatul muslimina tijaahul quraan ñi ko séq ku ne am na lum la ci fàttali lu am solo. muy da nga ci déggee ne jullit yépp war nañoo am yëg-yëgub ne alquraan seen alquraana, daara ji seen daara. loolu dafay corriger ñu jàpp ne daara ji daara yi sëñ daara bee. daara ji daara yi sëñ daara bee nag li koy waral mën naa bari, mën nay ca sëñ daara ba ci boppam mënees nag ko bàyyee mu gàddu ko it nga xam ne moom rek lañ cay gis di ko dégg koy daaraam lay doon. waaye ak ñaar yooyu lu ca mën a am, Sëriñ Fàllu junj nañu ne daara ji daara yi jullit ñi la war a doon. jullit bu nekk am na lu ko lëkkaleeg alxuraan, ku ne nag la ko war ci alxuraan bu ko defoon problème bii du am. ànd ak ne bëgg ko moom xam nañ ne am na, waaye kon xam nuñ ko war a jàppe moom mel na ni des na bu ñu déggee ci ni mu waxee. loolu di lu mat di waxtaane, di lu mat di yeete, ndax noonu mu ubbee nga xam ne su dee ci jàng ak mokkal rek fa lillahi alhamdu mi ngi gën a yokk, mi ngi gën a yaatu. waaye nag kon suñ ko mënoon a tënk bu gàtt dañ naan dund ko. dund gi moom baat bi du neex wax, waaye ko mënoon da nga naan mi ngi nu lee gën a yokkoo day mel ni mi ngi gën a dellu gannaaw. en tout cas des na bu baax. ñu war cee gën a bàyyi xel bu baax nag, kenn ku nekk ci ñun sa digganteeg téere bi xam ni ba suñ borom tabaraka wa taala joxe ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boole ci jullit yépp, muy fastamsik billasi uhiya ilayk, la sago amatul ci jàpp alquran. ndax innaka ala sirati mustaqim innahu la sikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluuna. ku mu doon rek sa digganteeg alquran responsabilité la boo xam ne soo ko taxawee war na, soo ko taxawee wut war na. léeg-léeg nag xëy na ñàkk xam, ci fàttali Sëñ Abdou Lahad mas nañoo wax ni ñàkk xam li nga am dana tax jàppe ko noo xam ne bañoon koo am sax da koy xaw a tane, ndax bi nga ko xesee am te jariñoo woo ko dafa mel ne dafa lay dolli yaraanga. kon am na problème yoo xam ne bu ko julli di dee dund, li muy tekki mooy alxuraan ji ñu ngi koy jàng waaye dégguñu ko wala jëfewuñu ko. loolu nag Sëñ Fallu yaatal na ci bu baax ci responsabilité sëñ daara bi ci boppam ngir wàññi yenn jafe-jafe yi, faaw it
mu yemale ay man-manam bañ a topp rek xër gi ba àgg foo xam ne dana la yóbbee ci yanu loo munut donte Sénégal moom def fi loo man yombut waaye tamit way jur yi daara man doy den su ma ciy wax su ma jógee ci sëñ daara ci boppam way jur laa ciy jëkk a teg moom laa jàpp ne mooy ci ëppaat responsabilité ndax kiñ fiy yar moom la ko boroomam sant ku ko ciy jàppale da nga ko cee jàppale ñoom it njaboot gi ci daara ji ñu gën leen a jox yitte gën leen a taxawu gën leen a bàyyi xel ci fànn yépp way jur yépp buñ dajaloo woon jël seen yitte jëmee ko ci ni kër yi mel daara yi mel ko li ñuy jëfandikoo ci kër yi ñu di ko jëfandikoo ci daara yi donte ñun foofu dañ fee waxe waaye du fa ñu gënal bu ñu sañoon daara yi mooy jiitu kër yi topp ci sax waaye comme àggaguñ ci nag ñu ne nañ fexe ba ni kër yi mel daara yi mel ko kon loolu waajur yi am nañ ci responsabilité bu rëy muy door a jàll nag ci xàmmatul muslimina muy jullit yëpp fu ñu gis daara xam ne seen alala bañ koo tënk ci sama dooma nga fay jànge sama jarbaat sama mbokk waaye ginnaaw daara la rek kërug jullit yi la te ci jullit yi laa bokk ba ca la cay àgg ca état ca nangam kon mel na ne loolu suñ ko bokkee bàyyi xel te gën cee dimbalante Sëriñ Moustapha Diop Ndar dina faral di wax ju am solo ci loolu ci jàpp ne daara suñ nee dafa am jafe-jafe dañuy xaw a jaaxle lu tax mooy mën nañoo jàpp ne li ëpp ci ñi ci baas bi tey ñëpp ay borom kër lañ kenn ku nekk sa kër sa benn loxo mooy kër yi ba kër ga taxaw waaye boo demee ci daara lu mu gàtt moom fukki loxoy borom kër daara joo xam ne fukki borom kër amuñu fa njaboot moom bariwut waaw bu benn loxo bu nekk dee defar kër fukki loxo nekk ci genn daara te daara ji mënut a jag kon war nañ koo xoolaat kon loolu mel na ni ñi taxawal jataay bi lu mel noonu lañ bëgg ñu fàttaliku ko taxawu daara yi ci ay barab loolu problème la boo xam ne moom bu gën a posé wu tey jii suñu dëkk bii nga xam ne lu fi nekk dañuy jàpp ne ci barkeb alquran la waaye boo doxoon ba gis ab réservé ne daara tey nga dee dañuy fel sa gémmiñ te ginnaaw dañuy natt di bàyyi ay réservé ya ngay jégg ñu di ko ca tudd jàpp naa ne tey jii ku demoon cadastre xool kayit ya réservé ya su fekkee am na luñ koy réservé doo fekk ñu tuddaale ci alxuraan loolu mat na bàyyi xel buñ nattee nangami kër jàpp ne marché war na am hôpital war naa am nangam war naa am waaye daara war naa am su demee ba daara am jullit yi war nañoo booloo fexe ba taxawu ko ba taxawal ko comme ni ko bokk yi bëgg a defee ba kon daara ji am barab waaye bu amee barab am fa fu mu mën a tàbbi bu ca mënee tàbbi ba noppi ñu fekk ko ca biir jàppale ko ci condition yam fay nekkee ñett yooyu buñ ci taxawoon rek bari na tey problème mu daara booy dégg daanaka dootoo ko dégg kon loolu ñu ngi ciy soññ suñu bopp di ko fàttali suñu bokki jullit yépp ñu bokk bàyyi ko xel xam ne téere bi suñu responsabilité ñun ñëpp kenn ku ne ëllëg sa borom dana la laaj noo defoon ak moom te su boobaa yàlla na fekk nga taxaw woon ca na nga ca war a taxawe asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Khady Diakhaté ci kàddu yu am solo yooyu mënutoon a ñàkk yi nga xam ne dolli nga ko ci waxtaan wi xëy na du dolli sax xëy na gën a leeral wala gën a faram-fàccee li nga xam ne moom la Serigne Fallou doon wax waa macha allah kàddu yi rafet na lool xam naa waxtu wi mi ngi dem Serigne Mor Mbaye lañ war a jox kàddu ziar kon ñu jox kàddu gi Serigne Mor Mbaye ni ma ko waxee léegi mu yëkkati kàddu ci turu
projet bii nga xam ne moom lañ bëgg a taxawal muy daara ji ñu bëgg a teg xeer wi léegi incha allah te daairatu minhajul abidin di ñi nga xam ne ñoo génn ci daara ji àndoon ak Serigne Mor Mbaye liggéey bi ñii di ay donga ñii di ay parents d'élèves ñii di ay lu ne ñooñu ñoo am xalaatub taxawal ko kon dina jël kàddu leeral lu aju ci daara ji waaye leeral itam projet bi li mu war a jël ci ay koppar ak plan bi ci boppam li mu làmboo ci ay barabu jàngukaay bi ci bind bi ci ay salle yi ñu war a jànge fa la fi donga yi nekk ak ya ca aju Serigne Mor dina ko leeral balaa timis gi dugg ñu mën a dem ca barab ba mën a teg xeer wi incha allah kon Serigne Mor bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin makin wa ala alihi wa ashabihi wa man salla bi sunnatihi ila yawmi din. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad salawaatullaahi wa salaamu alayhi ñu leen di nuyu lislaam di leen nuyu jullit ak morom ja di leen ndokkeel bu baax di leen balu xaq di leen ko baal di ñaan yàlla mu boole ñu tàmbal ci ak njëkkalam di ñaan jéego yi nga xam ne moo leen jële ci seeni béréb ci seeni dëkkuwaay ba indi leen fii ak jéego yi leen jële fii delloo leen ca seeni kër yàlla na yàlla def lépp aw yiw defal leen ko ci seen misaanul xasanaat. jataay bi day wax dëgg yàlla foogewuñ ko woon nii rëy na ci ñun lool ci jëmm yu am njariñ yi fi teew jëmm yu am xiima yi fi teew ngir suñ jëmm ju ñàkk solo ji suñ jëmm ju day ji loolu rëy na ci ñun lool waaye li muy wund rek mooy liggéeyu lislaam bi ñu bokk ndax fii njabootu lislaam rek ñoo fi daje li ñu fi woote nag mooy bëgg a door ab liggéey boo xam ne dafa jëm ci alquranul karim ñu fas yéene ko wutal kër kuñ koy xamle ak di ko fa xamle loola moo tax ñi bokkal lislaam yi ñëpp am ak ñoom jàmm séq ñu ay kóllëre ñu woo leen ci ngir yaakaar ci ñoom barke te taamu seeni làmmiñ ci ñaan loolaa tax ñu dajale di fi nit ñi kon suñu xol sedd na ci teewaay yi alquran lañu woote nun nag dañ koo fekk baax ci sunuy maam sunu wàllu baay sunuy maam ci sunu wàllu yaay alquran lañ fekk baax sama maam ji jur sama baay lañ ma tudde muy Serigne Mor Mbaye bi Cheikhul Khadim jugee gànnaar ba ñëw Ceen Jolof la bind kaamilu alquran indil ko fekk ko ci Ceen Jolof Cheikhul Khadim laaj ko mu wax ko ñeneen mbokkam mu ne ko waaw ndax jëloon nga wird mu ne ko déedéet jëlaguma woon wird de Cheikhul Khadim jox ko wirdul maxtuur Cheikhul Khadim jox ko wirdul maxtuur laaj ko ne ko sa àlli woy xam-xam fan la toll
mu ne ko maa ngi jàng Alfiyatu ibnu Malik mu ne ko yow day da ngaa war a jàng demal nga jàngi. muy wër di laxas di jàng ba dellu saat ci sëriñ bi laaj ko fu sa alliwa toll mu wax ko mu ne ko yow da ngaa war a jàng demal nga jàngi. mu dem jàng ba programme bi nu yoroon fii ci réew mii lu aju ci naxwu arud bayaan mantiq yooyu yëpp mu jàng ko. li fi gënoon a siiw ci fiq muy muxtasar Cheikh Khalil bi mu jàng ci surool bi jàng ci saani te jamono boobee ku ko jàng dañ naan yow mufti nga salma chite nga bi ma ko jàngee ba delsi ci sëriñ bi ne ko yow alquran nga fekk baax mooy seen métier mu daal di dellu ubbi daara di jàngale alquran bu karim di bind ay kaamil di ko wecc ko. am na mel mag mu ne ma moo xam ne sama maama ko jàngal alquran mu ne ma yow day sa turandoo bi ma jàngal li mu bind ci kaamil bu ko sóoboon ci teen ñeme naa tëb tàbbi ci biir teen boobee waxin la maanaam bari waayu li mu bind ci ay téere la ma na ma wax moo tax mu ne la mu bind ab jóor la buñ ko sóoboon ci ab teen ñeme naa tëb dugg ci biir. sama waajur bi nga xam ne moo ma jur nee na ma samaam day daana def ñaari weer yu nekk mu yaxal kaamilu alquran maas ko dem becc ko moom la daa dépense ndaw dépense bu lew bind alquran ba mu yegg nga jaay ko dépense kon loola dañ ko fekk baax kooku moo jur sama baay bu dee ci sama wàllu yaay maam Biraan Kuna Mbay moo jur sëñ Aliou Mbay mu jur Alaaji Ibra Mbay mu jur sama yaay. Biraan Kuna nekk na ci dëkk Cheikhul Khadim jaar fa jëm béréb jant sooye ko fa mu fanaan fa maam Biraan Kuna doomam yim yoroon ñëpp dañoo mokkal alquran muy def guddi gu jot mu tànn kenn ci doomam mu fanaanee tare alquran bu bës set keroog guddi ga fa Cheikhul Khadim di jaar te fanaanoog moom sama maam sëñ Aliou Mbay mi meññ sama yaay moom keroog moo ayee tari alquran muy tari di tari ba bës set fajar jot moo tax ba Cheikhul Khadim xëyee war a dem dafa wax maam Biraan Kuna ne ko Biraan wutal ma ku ma wan yoonu dëkk sàngam waaye nag tànnal ma sa doom jooju nga xam ne moo fanaanee tari alquran bii mu tànn maam Aliou Mbay bu ànd ak Cheikhul Khadim gunge ko ba wan ko yoonu dëkk ba mu jëm Biraan sëñ Aliou Mbay moomee mu jur Alaaji Ibra Mbay mu jur sama yaay kon man alquran laa fekk baax moom laa man moom laa xam moom laa miin daara ji nga xam ne balay loolu sax ma junj genn kàddu ci sama digganteeg waa Kéré Mbay ndax jumaa ji dañu ko liggéey ba mu sotti ñu ci waxtaan ci seen biir ñoom ñëpp maase seen xel daj ma ci ñu yëkkati ko jox ma ko ma ànd ak ñoom liggéey bi ñu bari sax ci nit ñi jàpp nañ ne Kéré mooy sama cosaan ba ci Cheikh Ibrahima Khalil Lo mi rek barki dem ñuy waxtaan ba ma koy wax ni ma demee ak moom ci bokk mu ne ma ah man damaa yaakaaroon ne ci Cheikh Kéré yi sax nga bokk ma ne ko kay samay mbokk lañ ci maam waaye nag maa ngi cosaanoo barab sàngam li ma booleeg waa Kéré laa leen bëgg a wax ñoom ñii seen maam mooy Sëriñ Maxtaar Mbay moom la Cheikhul Khadim sancloo woon dëkk bii di Kéré Sëriñ Maxtaar ma nga cosaanoo Jëtti Mbay Jëtti Mbay googee Sëriñ Maxtaar Mbay cosaanoo sunuy maam a ko sanc histoire daf cee werante ñii dañ ne sëñ Daawuda Mbay moo sanc Jëtti Mbay ñii ne déedéet Aliou Mbay Misra moo sanc Jëtti Mbay waaye suñ ñaari maam yi moom kenn ci ñoom moo sanc Jëtti Mbay googee
fa la sëñ Maxtaar Mbay mi jóge ñëw Bawal ginnaaw bi nga xamee ne way juróom góor génn na àdduna sëñ Ibrahima Mbay mu jóge fa ñëw Bawal ci ay nijaayam ndax foofee la yaay cosaanoo jëtti mbay googee fa la Maalik Kumba Sàmm jóge doomi soxna la joo xam ne dafa yor daara jëtti mbay ceddo yi ak doomi soxna yi jaxasoo fa moom muy jàngalee ko yar mujj gi li mu bëgg mëneetu ko foofa moom Maalik Kumba Sàmm mu jóge fa ñëw fii ci Jolof sanc fi ab dëkk bu ñuy wax Mbayeen Tesde moom Maalik Kumba Sàmm moomee dafa am juróom benn doom yoo xam ne kenn ko mi ngi tudd Amar Malik kenn ki tudd Moussa Malik kenn ku tudd Aliou Malik kenn ku tudd Bakka Malik kenn ku tudd Mayoro Malik kenn ku tudd Birane Malik Omar Malik moo meññ maam Cheikh Mbay mi ci Louga Moussa Malik moo sañ ci Jolof Daara Jolof li tax ñu naan Daara Jolof dafa sañ ci yor fa daara ju rëy ay kaam di fa génn ñu naan daara ja ca Jolof loolu moo sababu tur Daara Jolof Aliou Malik moo meññ waa Mbayeen Longoor mooy seen maam Bakka Malik amul woon doom waaye Mayoro Malik moo meññ Mbayeen gii ci Saalum waa Jabakaat yi Mayoro Malik moom moo leen meññ Birane Malik nag moo meññ ki meññ sa ki jur sama yaay ki meññ sama yaay moom Birane Malik moo meññ kon nii laa demee waa Kéré ñun ñëpp suñuy maam ña nga bokkoon dëkk Jatti Mbay Aliou Mbay wala Daawuda Mbay kenn ci ñoom moo sañ ci dëkk ba dem ba jamono soxla ñu tasaaroo ñu génn dugg ci biir réew mi kenn ku ci nekk wuti foo jëm ngir mën faara wala sa diine waaye ñun ak ñoom ñoo bokk menn maam loolu kon ñu xamee ko noonu béréb bii nag nga xam ne fi lañ war a def liggéey bii nga xam ne moom lañ jubloo def sëriñ Bachiru Mbay mii nga xam ne tey jii njabootu sëriñ Maxtaar Mbay Kéré moo nekk ci bopp bi di seen xalifa moo yëkkati béréb bee jox ma ngir ma def fa daara alquran du man mii nga ko jox yàlla nga ko jox ndax béréb la boo xam ne alquran lañ fa war a tabaxal kër ku yëkkati suuf nag jox alquran ñu tabaxal ko fa kër dafa jàng alquran ana al layli wa atrafa nahar loola yow saw yiw la woo xam ne duutu dog ila yawmi diin loolu rek laa la ciy wax béréb bi du man mii lañ ko jox alquran lañ ko jox lu ñu fay taxawal alquran lañ ko fay taxawal bu ñu noppee it alquran ak xam-xami diine yi rek lañ fa bëgg a jàngale insha allah kon joxuñu ko waaye alquran nga ko jox maa ngi lay ñaanal yàlla li yàlla dige ci bépp jaam boo xam ne joxe nga suuf ñu di ko dundal ci alquranul karim lan ca dige ci aw yiw yàlla bu nga ump yaa ngi njaboot gépp mbokk yi jataay bi day nii mu demee mooy sama doxin ci kaw suuf mooy sama bëgg-bëgg ndax ay xar kanam yu wuute daje nañ fi waaye nii laa ko bëgg dafa am sama benn wëllëre wu ñuy wax al imam Alioune Badara Ndaw ca kaw la yàlla yërëm ko te gërëm jëfam yu baax yi mu doon def ci kaw suuf te jéggal ko dañu daa faral di waxtaan lu bari maag moom ma di ko wax de ko li tax ma gën laa jàpp mooy yittewoo gi nga yittewoo jullit ñi doon benn nga di ci sonn guddi ak bëccëg ndax ñun jullit ñi ab lim bu néew lañ ci kaw suuf ñi bokkut ak ñun diine di lim bu bari lool ci kaw suuf te mboolem ñi bokkut ak ñun diine ñëpp ay noon lañ ci ñun loolu ñëpp xam nañ ñi bokkut ak lislaam ñi bokkut ak jullit ñi diine ñëpp ay noon lañ ci jullit te ñoom ñi bokkut ak jullit ñi diine boole nañ seeni doole ngir xeex lislaam waaw kon est-ce que waa lislaam moom war nañoo toog ñoom di xeexoo ci seen biir
bu fekkee ne ñu noonu lislaam ñëpp boole nañ seen doole ngir xeex lislaam waaw ñooñ lislaam ñoom ndax war nañoo toog di xeexoo ci seen biir. dama ne wolof yi dañuy wax ni ku kenn bëgg da nga war a bëgg sa bopp du dëgg ku kenn bëgg da nga war a bëgg sa bopp. moo tax mbokk yi man jullit ñëpp samay mbokk lañu ak fuñ mën a nekk. ab murid laa taalibeb Cheikhul Xadim laa ginnaaw ba mu jógee ca loolu nag ma bokkoo mboolem fu ab jullit nekk tey wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. mbokk yi man lii mooy sama doxin moo tax ci samay wax dee su ci dégg mukk ma yëkkati kàddu goo xam ne day jëm ci sama mbokkum jullit moo xam ne damaa jàpp ne damaa wuuteeg moom ab naanu waay moo xam ci tariixa sàngam la bokk moo xam ci jamia islamiya la bokk déedéet ndax benn yitte la am muy nu jullit ñi di fédéré woo boole seen doole ba li leen yàlla digal ci kaw suuf ñu mën koo taxawe seen noon ñu mën a mucc ci seen pexe. loolu moo tax jataay bi nii mu demee nii mu demee nii ku ko war a yëg tey ab jullit bu nekk ma teew ci yow wax la ko. jataay bi nag bëggoon nañ ci ak gudd lool ndax sëriñ Basiiru mi waroon nañ koo jox kàddu am ku wax ci turam waaye jàpp naa ne doom laa ci moom jaboot laa ci moom war na maa wax ci turam ndax jamono xat na yitte yi bari na te nit ñi it wéruñu ci jataayu yàgg. sëñ Abdul Xaadir Mbàkke bi sëñ Abdul Xaadir Mbàkke daanaka joxoon na ma ngànt ci sonn lool ci ne ma damaa mënatul jataayu yàgg moo tax sama mbokk yi sama wër yi ñu ci bari ñi ngi xewle waaye na ma fay bëgg a teew mënatuma ko bu ma sañoon daal nga jéggal ma ba jëmbi jamono rek ma ñëw fa ñaan delluwaat ma ne ko jataay bu mënu caa ñàkk teew daanaka dama ko obligé ci teew ci jataay bi waaye jox na ma ngànt ay yoon yu dul jeex yoo xam ne benn bu ci nekk daf may wax ne ma jataay bi yàgg bi jataay bi yàgg bi jataay bi yàgg bi kon daanaka ñàkk xam nu may def ak kersa bu mu am ci man moo tax mu teew ci loolu nag buñ ko boolee te nit ñi ci ay jataay yu yàgg yàgg dana metti lool loolaa tax ma bëgg ñu man ne nañ gàttal jataay bi su ko defee balay jant bee so ñu dem ca béréb ba ndax ñaan yi dafa bokk ci li tax ma dajale fi kilifa yi nga xam ne ñoom la fi dajale. plan bii nga xam ne moom la ñu liggéey ingénieur bi ko doon liggéey ab ingénieur jeune civil fii ci daara ji la jàngi alxuraan karim minal bidaayati ila nihaaya jàng alxuraan ba tari ko beqi alxuraan ñaari yoon bind kaamil maag moom ñoo bokk ñaari wayu jur ñoo bokk ndey ñoo bokk baay sama wayu jur doon ko jël dugal ko école mu jàng ba def bac plus 5 dem na université dafa juróomi at tey ji ab ingénieur la bi ñuy tabax université bi Abdoul Ahad Ka mi nga xam ne le maire ne woon dafa soxla ingénieur yu dëkk Touba ba ma ko déggee wax ko ma woo ko ba mu ñëw ma jox ko ay numéro ne ko demal nga lu woote ci ta dem parce que Abdoul Ahad Ka nee na dafa am département yu ñu ko jox ci biir université bi te dafa soxla ingénieur yu dëkk Touba comme yow doomi dëkk bi nga fi nga jàngi alxuraan ba mokkal ko yàlla dogal ngay am ingénieur mu daal di dem ba mu demee ànd ak Abdoul Ahad Ka liggéey ba lañ ko fa doon jox lépp mat mu jóge fi door a dem France àggale am njàngam tey jii ma nga fa di liggéey te ci biir daara ji fi la daale jàng fi la tare alxuraan karim Cheikh Abdou Mbaye mi ngi fi moo jiite xale yi nga xam ne ñooy waa daara ji fi ne mi ngi ak licence am te ci daara ji laa ko dalalee alxuraan mu jàng ko ba tari ko bekk ñaari yoon bind ab kaamil bi mu noppee loxo bi rafet lool bàyyam na ko bindal ma sama kaamilu bopp bu bindalal ko beneen kaamil lu mu jàng ci xam-xam maa ko jàngal bi ma demee ba xat laa ko booleeg sëñ Maxtar Jóob mu yeggalal ko tey jii médecine la doon def mi ngi woon fii ci hôpital Matlaboul Fawzayni bi ginnaaw bi lañ ko transféré yóbbu ko Ndaamaatu te dongam daara la boo xam ne baa lañ ko dalal jàng te tey jii mi ngi ci hôpital di liggéey
kon day xawma lu amul résultat waaye du daara loola nag moo ma inspiré te Abou Mbaye ñaar ñii ma la wax ma leen wax nga xam ne fii lañ jàngee am nañ seen ñaari rakk wala bokk seen rakk ak seen mag yoo xam ne ñi ngi France tey jii sama mag ju ñuy wax sëñ Fallou Mbaye moo leen jàngal kenn ki sax mi ngi ci biir jataay bi mooy Xaadim Mbaye maa ngi ñoom ñoo bokk benn baay sëñ Fallou Mbaye sama mag moo leen jàngal bañ mokkal alxuraan deqi ko bind ay kaamil ñu door leen dugal école ñu jàng ñoom ñëpp kenn ku ci nekk def nga biir bac plus 5 ay master 2 lañu am ñoom ñëpp ñu ngi France tey te dañoo dal ba jàng alxuraan ba bind ko door dem jàngi tubaab kon loola mooy résultat wu daara loola nag moo tax ñu bëgg a moderniser béréb bi ba nga xam ne tey danañ fi am jàngkaayu alxuraan am fi jàngkaay boo xam ne majaalis lay doon waaye am ay classe yoo xam ne dañuy bëgg xale bi ñu njëkkanteeg moom fi mu wàcce alxuraan nga xam ne alxuraanam ratax na mi ngi jàng nis fu bind wala lu ko ëpp di jàng juróomi sim nafar kooku alxames ji mu am ak ajjuma ji mu am ak àllarba ji mën na ci dem ci classe bi ñuy jàng arab di jàng français parce que man dafa bokk ci sama gisin mooy mbind dañoo jàpp ne lu ñu war a jëlee ci daara la dafa daanaka mi ngi fi raaf waaye damaa jàpp ne ci la bokk ndax li tax mbind nar a raaf mooy njëkkante gi ñu bëgg a njëkkante xale bi ngir mu dem jàngi laneen loolee muy jàng ba tax ñuy njëkkanteeg moom teel koo génne ci daara ji mu dem bu demee xëy na mën naa bañ a toppatoo alxuraanam di ko gaaw fët ñu téye ko ci biir daara ji mu beq bind jamono bi muy beq ak bi muy bind ñu di ko dugal ci biir classe yi muy jàng arab di jàng français buy génn ak kaamil alxuraan dafay fekk mu génnaale certificat d'étude am ci français ak arab su ko defee day am départ boo xam ne bu fi jógee day daal di am lu mën a wéy kon loola mooy mbébét bi kon sëñ Bassirou Mbaye ñu ngi lay fay ci taxawaay boobu nga ci am su ko defee nag kon li ci des mooy sant mbokk yëpp ngir bañ a guddal ci jataay bi gërëm mbokk yëpp te ñaanal leen yàlla jéego yi lépp yàlla def ko muy yiw du ñu lim nag di guddal waaye ñëpp ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi kuñ ci tudd saw tur mbaa tudd ñu mbooloo ma nga